2016.
Do you need to say a record? Wow, come by your ass and Muslims.
comme buñ né respect lolu non sa xam nga so comme yoy yeb bokon na ci OK nga joggé ci lolu ci sa Korea ba tay after ni nga dem ci bandika wa té dama may won on a contrat by the time by dama gum yalla ma tamine suma contrat bi ma waxtana suma église ma dama lu ma tok because man xalis gëna lu ko suma tindi wa ya ngon gi sa bako ci tindi ma ngun plé ma ngun plé wa ay comme happy wu ma I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the
ci yenen tim wa dama da xamal gina rek ma gina experience benen diga so non la demé masfu wa man nak yo botel ba sa tel play ba ko lu nek play la wa kan mo nek sa best striker pour nga wara mëna face to face ak mom comme premier partnership partnership ok en général ya ngi comme Gambia wa wa fi dal man dal comme man ñepp la aimalé dal non non wama kéna da nga wama kéna rek hein wa wama kéna rek xam na la ñepp nga aimalé wa il faut nga wama kéna kéna rek la ko nga wa wartan wa diga salam salam wa itam ren no kon Gambia fi suma fi wone place suma ñeem nak mo mu na ñeem kéna tam wa ila man ñaar na tara mu na ñeem ba force wa wa de ma ne wa le ma le Moussa ko xana ci mom mom da mu na la ko rakala sama rakala rakala sama rek wa babu gatam Steve Trawale ok Abdoulaye Diallo ok bek wa be no Abdoulaye Diallo ah ok Abdoulaye Diallo Jamanu Jamanu ah ok sa bok Youssoufa Bob Youssoufa Bob mom dal mom mag la ci man ok mag la ci yow ban lek nga gëna bëgga bo xamné ni mën nga diko lek ay fi day te do ci doyal dawé western food ou african food mo wa rek mo wa dama lek mo dal dama da no sa way dafa la jéppul nak dafa melni ko xamone da nga bëgga do wala so way dafa la jéppul nak parce que dafa xamone da nga bëgga do wala da ko mo mbral mos mo la ko towale sa ngi sama ko da nga surprise really wow kon do dina mané lor kon danaka sa kon li ñu wara mo nekane li dess ci cindi lu duuf ci nak li xejul ci cindi olaf ñay lool la day watu ah tay comme ni ko waxe lan ngay ñax ndaw ñi nga xamné ñu nekk ci grand shoot bi nga xamné ni danaka football mo nekk sen métier wow man dal Gambia man buma gene ak buma ñewé def na ci ati ñoo ko Gambia waaye man buma ñewé luma gis comme xalé yi légui luñu am ci football Gambia ñun buñu bulé ñun amu doon ñoo so man fo na ñom ñu gëna stand chance ñun sun tay pour ñepp tukki sa da nga nekk problème even bala ñun sa ñu fa nekkon sa lool mu na la ko so fu na xalé yi opportunité bu waya fofu mo ne ben generation amna ko Gambia amna ko Gambia ngay gis legui ne ñepp ngay gëna ci ci sudan football Gambia ñepp ngay bëgg football ma legui dafa buñ dëkk bi sax nit dafa gis nga dem play football ta mu la discouré legui lool do ko day gis legui nit dal day pousse pour nga dem te lool nek na lo xam dafa baax dafa baax ci dëkk bi so xalé dal te legui fu na legui football legui ci xalé la gëna yomba dañ ñun ma ngi wax ñu opportunité bu gaay ñun amuñ loolu noonu sa wax ma xalé yu nekk di play game ay ndaw so man suma advice ci gaay rek moy Gambia fi benn système mo fi nekk té loolu dafa gaaw gi la moy lan football e Gambia bi so su nekké bu expect a lot you have to work for yourself because loolu moy standard bi ñu mo standard am ma dika bo dem dafa am standard so ñu juste standard bi fi lool la you have to walk to go out da nga am pour liggéey pour gëna fi suma la question man ak yow kan mo nekkon sa role model li tax nga gëna dugg ci football man bela star rek la am gambien su gambien tax moy daw daw mom mom daw daw la am su atna mom mom rek man kessé nan nga gisé programme bi di hard talk bi wa hatok bi dal comme nako nono ko waxe rek nono fa dem wa hatok bi mom bi fa ko wa kon dan na toro na ma ngi na kon dan ma ngi na kon dan ma ngi na kon dan sun tay fa dis ñu fi yow ma wa ta la man am ma no lool mo ñu war tamit nak manit man am rek wal lo xamne dal comme ni mënu wax nak waaw no wax nga gay na dam lo la len day waye ne na le do len wax waye wax ngeen kon ci a hard talk bi la li la ngeen amalon fi ci keer ki nga xamne ni ne mom moy Gassama sama brother la sama everything la kon degal ak minante bi wala gisante bi gata na gata waye mu ne nga ko oyof ko soufel bopam ku ma nangul tamit lima bëggon tamit
kon santan ngirem ñen na jox leen dig dajé be ci anu replay ci ha tok a émalé won ko aussi player ci dinañ dem ci lu ci melni ci li nga xamné moy basketball football cricket rasul